أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki ab waay la woon boo xam ne ab jaamukat yàlla la woon ab jullit la woon mu amoon ab dëkkandoo boo xam ne daawut julli daawut woor daawut jaamu yàlla waaye ji nga xam ne ab jaamukat yàlla la woon te jamono yooyu mu nekkoon ci waaj ngir dem Màkka ngir def umra génn guddi mu tëdd ci biir nelaw yi am lu ko feeñu daal di koy wax ne sa dëkkandoo bi nga xam ni du julli du woor booy dem Màkka di umra nanga ko yóbbaale. gént li jaaxal ko lool waaye taxut sax mu def ci yitte lool. ñaareelu guddi ga mu géntaat ko mu feeñuwaat ko daal di koy wax ne sa dëkkandoo bi nga xam ne du julli du woor booy dem Màkka di umra nanga ko yóbbaale. waa ji bi mu yeewoo mu dem seeti boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy firi gént ci dëkk bi mu wax leen lim gént boroom xam-xam daal di koy tontu daal di koy wax ne li nga gént de bu ñettee xamali kon waa ji danga ko war a yóbbaale Màkka bay umra. mu géntaat muy ñetteelu yoon bi mu xëyee mu dem fa nga xam ne fa la dëkkandoom ba dëkk daal di koy laajte ba gis ko daal di koy wax ni bu may dem Màkka dama bëgg nu ànd man ak yow ngir def umra. dëkkandoo boobu nga xam ni du julli du woor daal di koy wax ne waaw koo xam ne du julli du woor naka lay demee Màkka naan lay def umra. waa gi ne ko waaw loolu amul problème soo bëggee mën naa laa jàngal ni ñuy jullee jàngal leen ni ñuy jàppoo ba nga mën a dem Màkka umra. ci la tàmbali nag di ko jàngal ni ñuy jàppoo di ko jàngal ni ñuy jullee. gannaaw bañ noppee ci loolu mi ngi kon waajal nag bi dem Màkka ngir umra. ci lañ dem Màkka nag daal di def umra bañ def faratay umra yëpp ba àggal ba war a ñibbisi. waa ji nga xam ne ab jaamukat yàlla la woon daal di koy laaj ne ko waaw ndax am na leneen loo bëgg a def gannaaw bañ noppee ci farata yi mu daal ne ko waaw bëgg naa dem ci maqaama Ibrahim julli fa ñaari rakka balaa ñoo dem. ci la dem nag ci maqaama Ibrahim daal di fa julli ñaari rakka ci biir julli gi fa la ko suñ boroom moomee ci biir sujjóot bi mu faatu foofu ci biir sujjóot bi. waa gi daal di yéemu lool moom jaamukatu yàlla bi daa ne waa man kii maa ngi ko gis ci gént rek ci lañ ma ko won ma indi ko fii ci Màkka ngir def umra mu ñëw fii ci maqaama Ibrahim di julli far suñ boroom moom ko ci sujjóot bi. lii de am na secret bu rëy bu nekk ci ginnaawam. waa ji bi mu delloo ab dëkkam daal di dem ci famille yi nga xam ne mooy dëkkandoom bi daal di laaj soxnaam ne ko waaw yow sa borom kër lan moo nekkoon ay mbiram lan la daan def. mu ne ko waaw comme ni nga ko xamee ñëpp xamee ko ni rek moom daawut julli daawut woor waaye nag amoon nañ benn dëkkandoo boo xam ne ku lottu la woon ku néewoon doole la woon. sama borom kër daan na ko dimbali ki di ko yóbbul ndékki di ko yóbbul añ di ko yóbbul reer bët bu set. màggat mu ñàkk moom daan na ko ñaanal nag saa bu ko joxee ñam bi daan na ko ñaanal yàlla na la suñu borom may rafetug mujj. kon mbokk yi ñu gis ni joxe aw ñam wala dimbali ak donte nekku ab jullit dimbali waat ne sa mbokkum doomu aadama bokk na ci li rafetal ak mujj. te suñu borom mi ngi wax ci alquran alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi thumma la yutbicuuna ma anfaquu mannaw wala adan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. suñu borom mi ngi wax ci alquran ñi nga xam ne day jël seen alal di ko dépensé ci yoonu yàlla ñooñu day duñu gis benn njàqare duñu gis benn musiba. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni daawu mardaakum bis sadaqa dee leen saafara seen tawat yi ci li nga xam ne moom mooy saraxe.